أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وعلى محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jotaay Al-Bidaaya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko dillu seen ñu beneen yoon seen jotaay Al-Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenum donga Daawdu Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey jii di alxames tombe suñu jotaay téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent muy numéro 149 noo ngi woon fàttali mbokk yi ni ñu ngi woon ci suñu téere bii di Misbaahu Saalik tollu woon ci baabul idda mooy bunt bi ñu doon jàngale idda ñu waxoon na idda ñaar la benn muy idday ñu fase wala mu nekk idday ku faatu jàngale woon nañu idday kun fase tey nu war a ñëw ci idday ku faatu koo xam ne danga amoon borom kër ga xëy faatu benn mun na faatu naturellement wala mun na xëy na dafa génnoon dem ci barab nu toog ab diir gisuñu ko ba jébbaloon ko attekat bi wër gisu ko mu dogal ni kon ket kooko faatu na matt ni faatu na kon su boobaa day jàpp loo idda borom kër maanaam soxna si kooku dañ ko jàppe rek ni ku faatu naturellement kon boo ko dee xool nag da ngay gis ni nun waa Sénégal day léegi ci ruqaan yi da ngay gis ni tiñ ji day na ko lislaam jàngale wuute nag léeg-léeg ci ay barab niñ koy dunde moom day wuute lool lislaam la mu cay bañ daanaka moom dalay waxal rek tiñ ji moom ñaawlu rek la waaye nag gàlloo ca yenn ya moom dëgg yàlla loola mënees naa wax ni daa bokk ci aada yi waaye nag buñ la ko jàngalee di nga xam ni lii moo cee wàll ak lislaam la ca des nag aada la te ñu am na ci aada joo xam moom dëppawut ak na ko lislaam jàngale kon buntu boobu lañu war a jël mu jeexal baabul idda moo tax borom téere bi wax ni walil wafaati ñeel na tënji arba'u suhurin ñeenti weer asran ak fukk maanaam ñeel na ku faatu ñeenti weer la ak fukki fan moo tax mu ni riq ak jaam bi tastiiri ci genn wàll ga bu fekkee ci jamono yi jaam daam li ay sawjatin ñeel jabar jum war a doon ayaan li ay baalin ñeel tamit jëkkër jum mën a doon daa wax ni góor gi nga xamante ni bii dafa faatu ndaw si day iddawu ñeenti weer lay iddawu ak fukki fan loolu mooy su fekkante ni as gor la loolu nag buñ koy wax mooy ba jamono jaam di am moom loola tax lii nag mooy moo xam góor gi sëy na ak moom moo xam góor gi sëyut ak moom moo xam wéet nañu moo xam wéetuñu suñu xësee maye ba maanaa sëy bi am su jëkkër ja faatoo jabar ji da koy muuru ñeenti weer ak fukki fan su fekkente ni amuñu sikk ci ab ëmb su fekkente ni nag amuñu sikk ci ëmb la su dee jaam nag genn wàll ga lay doon muy ñaari weer ak juróomi fan ci jamonoy jaam di am loolu nag jabar jum mën a doon la waaye tamit jëkkër jum mën a doon la bépp jabar boo xam ne daal jëkkëram faatu na ñeenti weer ak fukki fan lay iddawu su fekkente ni bii maanaa amuñu sikk sàkk ci moom ni da ëmb waxoon naa la nag ni la loola ca jamono wala woon ca seen jamono waaye bu doon jamono ji mu doon ko yóbbu kër docteur rek xam ndax ëmb na wala ëmbul waaye nag ala kulli haal bu fekkente ña nga cay sikk sàkka naan ëmb nag ëmbul moom du yamoo ak su fekkente ni koo xam naturellement ëmbul kooka ñeenti weer lay doon ak fukki fan moo xam jëkkër ju mën a doon nag moo xam jaxasoo na ak moom am ak moom rapport sexuel moo xam amut ak moom rapport sexuel dañ ko may tey mu faatu tey ma nga bitim réew ñu may ko mu faatu wafa du tee jabar ji daf koy tiññi waaw kañ kooku moom sartuñu ci ndax am naag moom rapport sexuel wala amut ak moom rapport sexuel fi ñu ciy sart naan am naag moom rapport sexuel wala am rapport sexuel moom day fekk mu nekk ca fase waaye ci faatu moom kenn du ko ca xool kañ moo xam jabar ji ku ndaw la moo xam ba du gis règle wala sax daa mage ba du gis règle ñoo teyam lépp du tee mu tënji ko rek moo tax ma ne illam tere ndem sikkul tam ko su day sax ak salaam li gën gaa sori ëmb bi kii nag mooy li ma waxoon ni tamit mooy bàyyil xel li ma waxoon ni li ay saw jin day dugalaale chrétien doonte sax chrétien la su jëkkër ji faatoo daf koy jàppalaay da ndax àqi góor gi la ñuy sàmmonteel
kon du ko ci da duggaale doonte jabar ji daa nekk xale daa tolloog sax kuy nàmp doonte kuy nàmp la teewut bu jëkkër ji faatoo daf koy jàppal idda bu magee woon ba naax itam teewul da koy jàppal idda doonte jëkkër ci moom itam xale la wala mag la gor la jaam la ñoo ca yemoo jot naa joteeg moom joteeg moom ñoo ca yemoo saa su faatoo rek jigéen ji daf ko war a tiñ ji daf ko war a iddawu ko kañ moo tax mu ne in lam tari tam xusu aqsal amli loolu mooy bu fekkente ne jigéen ji maanaam jëkkër ji daa faatu kon su boobaa day toog 4 weer ak fukki fan su fekkente ni kooku as ngor la loola mooy su fekkente ni amuñu sikk sàkk ci man lu fekkee nag dañoo am sikk sàkk nag tax amu na wala ëmbul wala jigéen ñi ñu sikk sàkk ci moom mooy sikk sàkk kon dañuy toog juróom-ñeenti weer lay teñji juróom-ñeenti weer su matee na ñu xool ba xam ndax nekk na ci ëmb wala nekkul ci ëmb su fekkente ni sikk sàkk sa diñut maanaa kon su boobaa góor gu deñ na góor ju ko takk mu ko bëgg a takk mën na ko takk su fekkente ne lañ doon sikk sàkk maa nga fa ay lii wén kon ëmb na kon su boobaa day toog rek sikk sàkk ba mi ngi nii moom diñut kon ndaw si day toog xaar maanaam gën gaa sori diiru ëmb fekkente ni sikk sàkk ga diñut 4 at wala juróomi at loola jàlleen te gis ñu dara kon su boobaa mën na ko daal di wëggee ba borom kër mën na ko daal di am loolu nag mooy ca jamono ji nga xam ne doonañ ko xoolee noona te amuñu kër docteur waaye bu sikki sàkk naree am boo demee kër docteur loola moom ala kulli xaal sikki sàkk ni ko ci ni day daal di deñ moom lan la ca wax rek moom nga ne sa ko jàpp waaye loolu mooy bu fekkante li sikki sàkk la moo tax ma ne in ba daan dem fees ña alfasaadu yàq ga bépp yàquk sëy bittifaaqi ci ak dëppoo in masaha ndéem lal na ko mooy lal na ko nag mooy sëy naag moom am raka sàppa sexuel taata du day aj daw kat talaaxe ndiki kun fase bayit wii nag wax nañ ni borom téere bi da koo dugal fii waaye du palaasam ma nga woon ca fase moo tax am na ci ñoo xam ne foofa lañ koy indi waaye fii moom duñ ko fi dugal ndax amu fi place ndax day wax ci wàllu sëy ndax dafa wax ne ci wàllu sëy boo xam ne ñëpp dëppoo nañu ci sëy bu yàqu la maanaa xam nañ ni kii ñu ko fasal nii dañoo bokk ci wàllu askan wala ci wàllu nàmpaale la ñu bokk wala boog dafa nekk tàntaam baa mu nekk bàjjenam te xamuñu ko woon ba ñu maye leen muñ ko yégee dañu koy tas te nag muñ ko tasee te fekk jëkk muy sëy ak moom loolu ay da waru ca su fekkente ni nag ba ñu koy tas daa fekk mu sëy ak moom ba noppi kon dañuy firi sëy ba suñ ko firee ba noppi nag ndaw si dafa war a addawo comme idday ku nu fase waaye nag idday teññi du ko ca fekk akañ su fekkee ne jigéen ñi gis deret la kon ay laab lay wàññi bu dee ku xam ne gisul deret kon su boobaa ay weer lay wàññi rek ba muy mat 7 weer comme nañ ko jàng woon ca baba idda boobee bi ñu koy jàngale su fekkente ne nag dafa ëmb kon dañuy bàyyi rek ba ëmb ba sippi rek mu daal di jeex waaye nag muur moom du ko ca fekk moo tamit aw jib na nga waral iada al sawji teen njug jabar bi mawti sawjin ci deew jëkkër aw faqadin wala ak ñàkk mooy réer daa réer dañ xamatuñ ci moom dara ne mi la ko waxee léegi li saw di nasabi ngir ñu nga la aw askan maanaam lii def la bëgg a wax xeet tënji la bëgg a wax nag jàngal la ko mooy wala fi di ko wax muuru ñeneen ñi di ko wax liggéey ci xeetu làkk yi anaam xëy na barab yi bu fekkente ni nag jigéen daa fa am maanaam borom këram daa faatu xamuñu ci moom dara ba attekat bi atte ni kooku faatu na kon jabar ji dafa ko war a muuru daf ko war a tënji jàpp kon dañuy jàpp rek yemale ko ku faatu naturellement rek ndax itam dañuy bañ askan di jaxasoo ndax fekkente ni dañ ko mayee ca saasa mun naa am xëy na mu yóbbaale dara te boobaa mën naa waral askan mu jaxasoo bu demee feneen ba fee jàpp ni kooka jot fekk këlee ko jur ak ni demee kon boobaa daf koy téñjuloo 4 weer ak fukki fan yooyu moo tax ma ne bizar ki ci bàyyi li si nati ñeer wàccaay day wax anam yi mooy loo xam ne daf lay yokku taar lan la cay tere bi taati bi ak réexu moom laa wax réexu mooy laal ay fudd nag ak aje wala takkaay waa xinna ak fuddanu wala masiti bi ak laal gët wa samaay ak tamit li ñuy wax cuub wala xamaam yi ak tamit dem xamaam dañuy wax ni xeetu tay bu doon jamono dama koy mingale ak massage xeetu massage la nga xamante ni bii dañuy wax ni boo ca duggee amul suñu réew yi daanaka amu fi
waaye mën nañ ko tolloole ak massage nga xam ne dañ daan wax ni boo fa duggee day tax sa yaram nayiwaat nooy jox ko beneen xeetu yaram defaraat ko kon day dugg rek ci buntu taar lay dugg moo tax day buntu taar lay dugg loolu nag dañuy daanaka buñ koy wax ci réew naar yi la ëppee waaye nag suñu réew yi miinuñu ko waaye suñu réew yi xam nañu massage bu baax a baax kon nag yooyu la kon tamit bu jëfandikoo woon ay saabu yuy liisal yaram ak yu koy kii ak yooyu dañ koy tere an nuura moom itam ndaka noonu moom it aw ka nuura moom itam dafa nekk produit boo xam ni soo ko tegee sa yaram daf koy daal di dindi ca saasa raxas ko ba mu set bàyyi fa ak nooyaay yooyu tamit dañ koy tere ki nga xam ne day teññi mu di ko jël muuru wala teññi suñu ko waxee dañ cee jublu rek muy ñaawlu jigéen ji bàyyi lépp loo xam ne rek dafay jëm ci wàllu toilette ak defarook ak yacaaje bañ di sol ay yére yoo xamante ni yu riis la yenn façon yére yi yu rafet bu ëpp yooyu lañ ci bañ ay tay baasook ay kii yooyu dañuy bañ kiy teññi di ko def ndax xawtu nuroog ñaawlu ay takkaay ak ay takk xaalis ak or ak yooyu yëpp bu mu ko jëfandikoo bu mu jëfandikoo ay fuddan tey mënees na ñëw boole waale ci tetawaas ak yacaaje ba mu maanaam tent defar boppam ak ay cheveux naturel ak takk yooyu ëpp naa def dafay dugg ci buntu taar day dugg ci buntu taar yooyu nag dañuy bañ ki nga xamante ni bii mi ngi teñ ji muy jëfandikoo loole ndax day dugg rek ci wàllu taar su fekkee ne loo mul parfum la kon mën na ko jëfandikoo ci moo xam day defar karawam moo xam day defar yaramam te amul parfum loolu mën na ko lépp diw boo xam ne tam dafa am gët nag du ko sañuy diwoo waaye nag bu ko amul nag su boobaa kenn du ko tere mën na ko daal di jëfandikoo waaw bu mu jëfandikoo itam loo xam ni maanaam dafay nooy bëpp wala day liisal yaramam wala dafay defar yaramam nooyal kooku yu ni demee yooyu dañ koy bañ jël ay produits yoo xam day defar yaramam ak yooyu day dugg ci buntu taar yooyu moom dañ koy bañ yooyu moom dañu la koy daal di tere moom itam waaye nag mën na wat ay karaw yu naqam ak ay poqataanam ak yooyu xeet yooyu mën na ko def loolu kenn du ko tere ndax du waay war a xasoo yolomal nañu yolomal mooy jàppandal fii koole ci tusngal li darool ci te fekk loro ko waral maanaam jiggal nañ ndaw si mu jël ay bëtam tusngalu ci te fekkee ni da ko aajowoo ndax xëy na ngir faju la bëtam neexul waaye yi demee kon boobaa may nañ ko mu jël loolu rëdd ko ci ay bëtam bu ko teg yi nga xam ni moom dañ koy defa ngir defaro moom déedéet waaye nag bëgg nañ mu def ko guddi bu bëccëg jotee mu fomp ko su lor jooje dañee nag dañoo bëgg mu bàyyi ko bañ di ko jëfandikoo te itam dañ ko tere muy génn ci këram di jaale jeeg ak di dem ci ay xew yi ngénte yeeg ak yooyu bëgguñu ki nga xam ne daf koy teññi moom itam mu di ko jëfandikoo sañul génn itam di wuti dara lu dul lu mën a ñàkk lu dul mun ko ñàkk lu mel ni dafa soxla ndox wala ak jur la yor te amul ku ko wutali yooyu wala xëy na ku nekkoon ci àll bi amul mu génn di wutim ñax ak yu ne demee kooku dagan na mu génn dem wuti ko fekkente ni amul ku ko wutali kooku du wàññi dara te itam nga am soxla soo xam ni amul kenn ku ko wutali su boobaa mën naa dem doxi soxla doonte marché la nekk itam mën na ko def mën naa dem marché dem jëndi yenn soxla yi nga xam mënu ko ñàkk te fekk nag daa amul ku ko defal su fekkee ne daa yoroon ab liggéey jàmbur boo xam ne mënu ko ñàkk a liggéey te itam ca la wërsëgam aju te bu ko deful du dund kon su boobaa manas na ko yorama mu dem xëy dem di liggéeyam yam ca képp mu wàcc jotee mu ñëw wàccaat ku loolu mooy teñ ji yàqul du ko yàq teñ ji liñ ciy jublu rek mooy ñaawlu wane ni da nga am mettit sa borom kër bi faatu rek bàyyi lépp loo xam ne rek ay defaru la ak ay yooyu lañ ciy bañ aada yi nag nga xam ne daanaka Sénégal koo dem rek ak aadaam daanaka dëkk boo dem rek ak aada ji nga xamante ni moom la ñuy def nga xam ne loolu wax dëgg yàlla bokku ci li nga xam ne moom la lislaam jàngale toog tàll say tànk ak yor ay paakaat tegub layoog ber sa wanag ak yooyu booy dox yor ngànnaay yor yatak ak yooyu julli sa waxtu julli jotul loolu nam la ware woon ba sa borom kër di dund dëgg yàlla bu faatoo wàccu la nam la ware woon rek la war kon léegi taxul ngay jullee ak yu ñu demee déedéet am na ñu tëxët ñoo xam ni daanaka bu seen jëkkër faatoo sax lañ koy doog a yittewoo sax nag waaw loolu ëpp naa def loolu erreur bu rëy la mas naan ma cee nettali boo xam ni keroog dama dar sama gémmañ doom ji mu ni doom ji moom bi nga xam ne seen papa gaañu na doom ji moo doon jàngal maire yi naka la ñuy jàpp ak yooyu kon loolu dara gënu koo doon erreur wax dëgg yàlla yittewoo sa diine ba sa borom kër di faatu nga di ko yittewoo loolu yeex na lool
waaw wax dëgg yàlla dem bay mag xam nga ni kon kooku daawul farataal sangu farataal gi jaaje loolu nag këpp naa def sa diine da nga koy toppatoo bu baax bala xëy na faatoo ñëw ci àjj kon mi ngi noonu niki noonu itam di génn di yalwaaneeg te soxla woo ko yooyu ci aada yi la bokk loolu tamit bokkul ci teñ ji loolu bokkul li nga xam ne moom la ci lislaam jàngale wax dëgg sore naag njàngaleem lislaam julli te waxtu jotul am na ñooñ dañ koy def te loolu bokkut ak njàngaleem lislaam déedéet julli moom da ngay bàyyi ba waxtu jot nga doog ko julli loolu ci aada yi la bokk waaye bokkut ak li nga xam ne moom la lislaam jàngale loola day mel ni nag boo ko dee xool gox bu nekk nañ koy dunde fi mu ne lii may wax ni am na ci roq yoo xam ne yu ko gën a garaaw nga fa lu ko gën a garaaw nga fa loolu na wax dëgg yàlla bokkul ak maanaam ak teñ yi dañuy bañ rek ngay toile toog ak yi ci am aje wala bañ a génn kër gi lu dul lu mën a ñàkk lu dul loolu nag toog ci kër gi moom mooy gën su fekkente ne mënoo koo ñàkk nag kon may na la nga génn dem wuti ko noonu la demee itam su fekkente ne jigéen ji dafay teñ yi mat naa bàyyiwaale xel mooy la nga xam ne moom lay dundee kenn waru koo jël ci alali ki faatu ndax jëkkër si su xësee faatu rek dund ba wàcc na ko moom dara waratu ko ci kenn kon lépp loo xam ne jël na ko ci alal jëkkër ji ngir dunde ko kooko suñu demee waxtu wu ñu demee bay miraas dañ ko caa war a génne ba pare soog a maanaam ci wàllam la ñu koy génne maanaam miraas dañ koy génne ko ci wàllu loolu nga xam ne doon na ko lekk waaye nag kër gi mën na fee toog dëkkuwaay ba ci boppam mën naa toog ci kër googee ba keroog ay daam di jeex waaye nag dépasse ci boppam maanaa su boobaa gàddu lootu ko dem na ba itam bu nekkee tam ci kër gi xëy na kër gu ñu luwee la te fekk fayoon nañu luyaas ba su boobaa dafay toog li nga xamante ni bi moom la ñu fayee luyaas boobee kon su boobaa sañ na caa toog fekk ne jëkkëram moo fayoon luyaas boobu sañ naa toog ci loolee doonte jëkkëram moo fayoon location boobee waaye bëgguñu muy génn kër googee duñu bëgg rek mu jàppe teeñ ji ba nga xamante ni foofu la ko fekk kon loolu moom mooy teeñ ji moo ko jeexaloon boo léegi ñëw ci baabul istibra ñi ngi jégalu guddaay gi tubal leen bu baax tubal borom xam-xam bi lu ci aw yoon ñu sant ko yàlla lu ci awut yoon du moom man la ndax sama ñàkk fasax ak gàtt xam-xam wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu